abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen man di ko jot ca tàng-tàng ba. A'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq di baal ñépp, di ñaan yàlla subhaanahu wa ta'ala mu boole ñu baal. di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci beneen tomb ci tombi waxtaan yi. mbokk yi thème biñ fas yéene waxtaane mooy ban? mooy ku bëgg yàlla tabaxal la kër ca aljanna. kër ca aljanna, waaw am na jëf yoo xam ne ku ko def rek, boo ko yëgeeg boo ko yëgul, boo ko xameeg boo ko xamul, boo ko giseeg boo ko gisul, yàlla tabaxal na la kër ca aljanna. jëf lu yooyu nag ci lañ fas yéene jukki yenn waxtaane ko incha allahu rabbi. kon mbokk yi nag ubbi waat leen nopp yi, dagg leen yitte yi, ñëw leen ngeen yokk concentration bi, ñu bokk waxtaane yi nga xam ne ku ko def yàlla jéggal ko ay bàkkaaram, tabaxal ko kër ca aljanna. waaw ku bëgg yàlla tabaxal la kër ci aljanna, ñëwal bokk ak ñun gëstu jëf yi koy maye te ñu bokk góorgóorlu ci jëfe ko. fukki point lay doon incha allahu rabbi suma juumul. mbokk yi bi ci njëkk mooy ku bëgg yàlla tabaxal la kër ci aljanna, nanga ko lebal fii ci kaw suuf. ni nga ko koy lebale mooy nanga ko tabaxal jàkka ci kaw suuf. waaw kon jàkka yi ci koñ yeeg jumaa yi, boo amee moyen tabax jàkka yi koñ bi tabax ko. ay waay boo amee moyen yow borom alal ji tabax jumaa yi koñ bi tabax ko. moo gën kat di dem ca soirée ya di baatre, moo gën kat di dem ca làmbu ja di mayeb xaalis, moo gën kat ñu lay sàmbay mbayaan ngay maye xaalis. te waxuma la tabax jàkk, waaye ab setala sax nay nga koo jënd yóbbu ko ca jàkka ja. ay waay mbokk yi nañuy jënd moketu jàkka yi, nañu xëccal jàkka yi robinet, xëcc fa courant. ana kuy fay facture jàkka jeeg jumaa ji, facture courant bi ci jàkka jeeg jumaa ji? ana kuy fay facture ndox mi ci jàkka jeeg jumaa ji? ana kan mooy togg añ mu yët ko waa jàkka ja wala waa jumaa ja? yi yëpp day tax yàlla tabaxal ñu kër ci aljanna. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax, nee na man bana lillahi masjidan walaw ka mafxasi qatootin aw asgara bana allahu lahu baytan fil janna. yàlla subhanahu wa taala ku baax la, ku bari yërmande la. ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku tabaxal yàlla jàkka ci kaw suuf, muy tuuti ak muy rëy, jàkka ji bu tuuti woon ba toll ne tàggum picc sax, wala mu gën a tuuti tàggum picc, yàlla dina ci sukkandiku tabaxal waa ji tabax jàkk ci kaw suuf. lu mu koy tabaxal? kër ca aljanna. moo tax bu leen xeeb de, ba ci birig yooyu ngay jël sax di ko wërale ci sa biir kër naan mooy jàkk ji wala mooy jumaa ji, dama wax ne yàlla mën na cee sëgg, mën na cee sukkandiku tabaxal la kër ca aljanna. nawet bi bu jeexee nga gor lu mel ne ay selen, wala nga gor lu mel ne ay gattax wala ay xat wërale ci jàkk wala jumaa ngir waa village bi di fa jullee, loola itam yàlla da ciy sukkandiku jéggal la. boo ko tabaxee ak ciment itam day gën a baax, boo ko karlee day gën a baax, boo ci defee moquette day gën a baax. mbokk yi loolu jar a bàyyi xel la. waaw nee nañ mafxas qataat mooy fi pitax ma di bóof, yaani alxufratu allati tadau fiha alqataatu baydaha. waaw alxufratu allati tadau fiha alqataatu baydaha. nee na am na picc bu ñuy wax piccum përëntaan, pax moomu muy gas di fa dugal ab nenam,
pax moomu tuuti na lool jàkka ji ngay tabax nag bu tuuti woon ba toll ne pax moomu nga xam ne moom la piccim përëntaan ba di gas di ca dugal nenam yàlla dina ci sukkandiku tabaarakallaahu tabaxal ko kër ci aljanna waaw walaw bi labinatin aw bi samaniha kon wa yadxulu fil ajri man tasaddaqa walaw bi labinatin aw bi samaniha li binaa'i baytillah tuyaaba ji ñu wax nag ne képp ku tabaxal yàlla jàkk ci kaw suuf wala jumaa yàlla tabaxal ko kër ci àjjana nekkul ne bala nga koo am rek da ngay mën a am moyen tabax jàkka ji ba mu mat sëkk ci sa propre moyen ci sa xaalisu bopp loolu ñu ko man bëriwul waaw kon su fekkee yàlla may na la ay millions yu bëri wala milliards yoo xam ne mën nga cee tabax jàkka jël ko en charge yow dong def ko moo gën mais même soo ko mënul itam occasion bi chance bi rawu la teewul am nga chance yàlla tabaxal la kër ci aljanna te nga jaare ko ci jàkka nan ngay def mais participer buñ naan ana kuy barkeelu ci lu jëm ci jàkka yi du loolu da ngeen koy gis ba tàyyi loolu du ngeen ko gis du ngeen dem ci jumaa di julli wala jàkk di julli moo xam àjjuma la wala waneen waxtu nga gis am ko yor lu mel ne ki musuwaar wala mbaxana di wër naan ana kuy barkeelu ci lu jëm ci jàkka ji mais su boobaa boo amee juróomi dërëm joxeel boo amee 100 francs joxeel boo amee fukki dërëm joxeel boo amee 500 1000 francs wala 2000 francs wala 5000 loo am joxeel muy tuuteeg muy bëri yàlla dina ci sukkandiku donte la nga joxe mënta tabax jàkka ja ba mu mat wala jumaa ja ba mu mat sax waaye mën na ci dara mën naa jënd xanaa benn saako ciment wala tonne ciment wala lu mën a def benn brique wala laneen ak laneen wala xaaju brique sax li muy tuuteeg tuuti yàlla dina ci sukkandiku tabaxal la kër ci aljanna am déet mbokk yi nañu góorgóorlu rek mais yàlla moom yërmande ji yombal na ko te yaatal na ko wax dëgg yàlla mbokk yi ñu dem mbokk yi bokk na ci liy may jaam bi yàlla tabaxal ko kër ci aljanna muy ngay dox ay jéego di dem ca jàkka ja ngir jullee fa jullik mbooloo jéego yooyu ngay dox rek di yëkkati sa tànka teg di yëkkati say tànka ka teg yàlla da ciy sukkandiku tabaxal la kër ci aljanna waaw kuy jullee ca jàkka rek yàlla dina la tabaxal kër ci aljanna waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane man gada ila al masjidi aw raaxa aadda allahu lahu fi ljannati nuzulan kullama gada aw raax muttafaqun alayhi mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp koo xam ne dangaa bëgg jàkka ba nga xam ne julli juróom yi boo amul benn ngànt amoo benn empêchement waxtu julli wu ne yaa ngi koy jullee ca jàkka ja moo xam suba la wala ngoon la saa yooy demee ca jàkka ja te dara taxulaa jóg lu dul amal fa waxtu ci waxtu julli juróom yi nee na saa yooy demee yàlla dana la tabaxal kër ci aljanna waaw nga xëy julli suba yàlla tabaxal kër ci aljanna nga julli tisbaar wala tàkkusaan wala timis wala geewe dem ci jàkka yi jullee ko fa yàlla tabaxal la kër ci aljanna waaw cey yàlla mbokk yi ñetteel bi ci mayee kërug àjjana boo demee ca jàkka ja wala jumaa ja nga gis sàppe yi war a sësaloo mu am espace bu vide boobu fexeel maanaam mu am fu vide foo xam ne ñaari nit ñoo xam ne dafa am espace bu leen séparé sàppe soo xam ne feesul am na fu nit mën a dugg fexeel ba nga dugg fa yow bu fekkee yaa ngi ca biir sàppe sax fexeel ba xëcc kenn mu dugg fa kon sàppe yi nga xam ne dafa vide ngay fexe ba vide ya di fatt sàppe bu amee porox ndollu wala buntu nga fexe ba porox ndollu yooyu buntu yooyu nga di ko fatt ko mooy yow nga dugg fa wala bu fekkee yaa ngi ca sàppe sax nga xëcc kenn ku fa dugg kuy fatt sàppe yi yàlla dalay tabaxal kër ci aljanna yonent bi nee na man sadda furjatan banallahu lahu baytan fil jannati wa rafa'ahu biha daraja képp koo xam ne sàppe yi su amee bunt bu yaraaxee mu fatt yaraax yi yàlla da koy tabaxal kër ci aljanna yëkkati dara jaam waaw kooku mooy ñaareel bi wala mooy ñetteel bi ñeenteel bi ci may kërug àjjana mooy julli fukki rakkaak ñaar isnatay ashara rakaatan fil yawmi awil laylati salaatu isnatay ashara rakaatan fil yawmi awil laylati waaw julli fukki rakkaak ñaar fi yawmin wa laylatin ci bëccëg gee guddi gi
waaw salaatu isnatay asharata rakaatan fil yawmi wal laylati julli fukki rakka ak ñaar ci journée bi rek ci journée bi waaw ku koy def yàlla dina la jégal ba ay bàkkaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane man salla isnatay asharata rakaatan fi yawmin wa laylatin banallahu bihinna baytan fil jannati wala buniya lahu bihinna baytun fil jannati man salla isnatay asharata rakaatan fi yawmin wa layla buniya lahu bihinna baytun fil janna yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne journée bi danga ciy julli fukki rakka ak ñaar 12 rakka yàlla dina la tabaxal kër ca aljanna kooku muslim moo ko solo waaw nan la jullit bi di planifier di organiser di nosee waxtoom ba mën a julli fukki rakka ak ñaar ci journée bi ci bés bi yomb na da ngay fexe ba laata ngay julli tisbaar nga jiital ñeenti rakkay naafila julli ñaar rakka sëlmal tegaat ci yeneen ñaar rakka sëlmal mu jeex boo jullee tisbaar ba noppi nga tegaat ci yeneen ñaar rakka julli ñaar rakka sëlmal naafila boo jullee timis ba noppi nga julli ñaar rakkay naafila boo jullee gee ba noppi nga julli ñaar rakkay naafila bala ngaa julli fajar nga julli ñaar rakka du lool du fukk ak ñaara jeex na soo ko defee rek yàlla dina la tabaxal kër ci àjjana kon ku bëgg yàlla tabaxal la kër ci àjjana da ngay fexe ba julli tisbaar laata nga koy julli nga jiital ñaari rakka nga jiital ñeenti rakka wala boog waaw julli tisbaar laata nga koy julli nga jiital ñeenti rakka muy lan muy julli ñaar rakka sëlmal julli waat yeneen ñaar rakka sëlmal mu jeex boo jullee loolu ngay def laata ngay julli tisbaar muy avant mais après tisbaar nga julli ñaar rakka sëlmal après tàkkusaan nag amul naafila foofu moom doo fi naafila mais après timis ginnaaw timis nga julli ñaar rakka yoo xam ne naafila la ginnaaw gee nga julli ñaar rakka avant fajar laata ngay julli fajar ginnaaw moom après fajar moom naafila amu fi mais avant ngay julli fajar nga julli ñaar rakka muy avant ngay julli suba yooyu soo koy def yàlla dina la tabaxal kër ci àjjana kooku mooy ñeenteel bi mbokk yi juróomeel bi ci tax yàlla tabaxal nit kër ci aljanna mooy julli ñeenti rakka yi yoor salaatu duha arba'an wa qabla dhuhri arba'an julli ñeenti rakka yi yoor ak julli ñeenti rakka lu jiitu tisbaar muy avant julli tisbaar loolu day maye kërug àjjana yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man salla duha arba'an wa qabla al ula yani ad-dhuhri arba'an buniya lahu baytun fil janna yonent bi salaam nee na képp koo xam ne am nga pasteef ci jullig yoor du la raw yoor gu jot nga julli ñeenti rakka yi yoor da ngay julli ñaar rakka sëlmal tegaat ci yeneen ñaar rakka waaye itam avant ngay julli tisbaar laata ngay julli tisbaar nga julli ñeenti rakka jiital muy julli ñaar rakka sëlmal julli yeneen ñaar rakka sëlmal soog a julli nag ñeenti rakka tisbaar yi farata képp ku saxoo loolu yàlla dina la tabaxal kërug aljanna kooku mooy juróomeel bi ci maye kërug aljanna muy lan julli ñeenti rakkay yoor ñaar rakka sëlmal tegaat ci yeneen ñaar rakka muy ñeenti rakkay yoor waaye itam avant ngay julli tisbaar muy laata ngay julli tisbaar lu jiitu ngay julli tisbaar nga julli ñeenti rakkay naafila muy julli ñaar rakka sëlmal tegaat ci yeneen ñaar rakka ku ko saxoo rek yàlla tabaxal la kër ci àjjana kooku mooy juróomeel bi ci waral wala yi maye kërug àjjana mbokk yi juróom-benneel bi ci yi maye kërug àjjana juróom-benneel bi ci yi maye kërug àjjana mooy jàng suuratul ixlaas saarul ixlaas ba mu jeex nga jàng ko fukki yoon muy 10 fois day maye kërug àjjana muy bismillahi rrahmani rrahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad nga jàng ko fukki yoon muy 10 fois day may kërug aljanna yonent bi sallallahu alayhi wasallam
wax na ko ci waxin wu jekk dane man qaraa qul huwa allahu ahad xatta yaxtimuha 10 marratin bana allahu lahu qasran fil janna. waaw nee na saaru qul huwa allahu ahad ba mu jeex ixlaas saar bi ba mu jeex ko ko jàng fukki yoon yàlla tabaxal ko kërug aljanna. waaw mbokk yi bokk na ci maye kërug aljanna bàyyi werante ak bàyyi wax lu dul dëgg. kooku mooy juróom-ñaareelu mbir bi ci mbir yi maye kërug àjjana mooy lan? bàyyi werante ak bàyyi wax la ci ginnaaw dëgg, wax lu dul dëgg rek, ak rafetal say jikko. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane ana zaimu baytin fi rabdil janna liman taraka almiraa wa in kaana muhiqa wa baytin fi wasatil janna liman taraka alkadiba wa in kaana maziha wa baytun fi a'la aljanna liman hasuna xuluquhu wala liman hassana xuluqahu. waaw Abu Daawud solo na ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bëgg ma garantil la aljanna. waaw nee na am na ñetti kër ci aljanna, yoo xam ne caaxaan mayewu ko de, dañ koy jaay. te ñetti kër yooyu ku ci nekk rek mën nga dëkkal waaw ku fa nekk rek mën ngay dëkkal. nee na am na kër goo xam ne mi ngi ci peggu àjjana. kër googu yàlla mi ngi ko jagleel ñi nga xam ne dañuy daw werante, dañuy moytu werante. bii bi dugg na wala duggul, di wa dàq bëre, waaw lii faratala kii ne ko sunna la, xadis bi wér na kii ne ko wérul, maa la gën a jàng, waaw di wanem njàng di werante rek baaxul. yàlla bañ gum bañ werante tax na ba mu dikki koy moytu kërug àjjana. nee na kër gi nga xam ne mi ngi ci peggu àjjana, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku bëgg ma garantil la ko dawal ma werante. waaw xam nga werante nag daa am bànneex bu ci nekk, bànneexu jaay xam-xam, bànneexu wane xam-xam, bànneexu ndamu ci xam-xam, werantee koy maye. waaye képp koo xam ne daw werante tax na nga muñ bànneex bi ci wane xam-xam, yaa ngi koy moytoo daw werante. waaw kay loolu laa bëggoon wax. képp koo xam ne bànneex bi ci wane xam-xam yaa ngi koy moytoo, yaa ngi koy dawe moytu werante, yaa ngi koy dàqe moytu werante, yàlla tabaxal la kër ci àjjana. képp koo xam ne bànneex bi ci wane xam-xam yaa ngi koy moytoo daw werante, yàlla subhanahu wa taala tabaxal la kër ci àjjana. ndeysaan kon werante lu mat a daw la. même sax bu la leeree ne yaa am dëgg, nga wax dara am ku ko weddi, bàyyi ko noonu ci biir rek, ndax nit ñi dañoo amug rëy. waaw ñoom seenug rëy àgg na ci da ngay gis koo xam ne day nekk ci benn thèse, leer na ko ne thèse bii du dëgg, waaye bañ a daanu rek tax na da cay sax. nee naa am na ñu ñeme yàlla ñoo xam ne dañuy wax ci masamba toog bëgg a weddi, ñu ne ko yaa xamut sa bopp, waaye ñoo la gën a xam sa bopp. duñ ko wax directement de, mais seen attitude ak seen comportement loolu lay refléter, loolu lay wane. waaye daal bànneex bi ci wane xam-xam ku koy muñee daw werante, yàlla tabaxal la kër ci àjjana. defe naa looloo gën a jub de. bànneex bi ci wane xam-xam ku koy muñee daw werante, yàlla tabaxal la kër ci àjjana. daw werante donte nag yaa am dëgg sax. waaye bànneex bi ci xumbal jotaay ku koy muñee daw wax lu dul dëgg,
yàlla tabaxal la kër ca àjjana muy lan yàlla boole la ci ñiy dëkk ca kër ga ca kaw ga ca diggu aljanna waaw képp ku rafetal say jikko yàlla faye la ko kër ga ca kaw aljanna kon àjjana daa am ñetti kër gi ci bunt bi ci digg bi ak bi ci kaw boo bëggee yàlla dugal la kër gi ci buntu àjjana fexeel ba di muñ bànneexu wane xam-xam nag yaa ngi koy muñe daw werante bànneexu wane xam-xam soo ko muñee daw werante yàlla boole la ca ñay dugg ca kër ga ca buntu aljanna kër ga ca peggu àjjana waaw bànneex bi ci xumbal jotaay itam soo koy muñee daw wax la ca ginnaaw dëgg moytu wax lu dul dëgg rek yàlla dugal la ca kër ga ca diggu aljanna waaw bànneexu defante fayonte ku koy muñe jikko ju rafet yàlla boole la ca ñuy dëkk ca kër ga ca kaw aljanna lu jar a bàyyi xel la kon dañoo wara daw werante donte ñoo am dëgg waaye itam di daw wax lu dul dëgg donte sax ay kaf la waaw wax lu dul dëgg moom donte da ngay kaf sax danga ko war a daw waaye itam moytu itam defante ngir sàmm jikko yu rafet yi makaarimul axlaaq waaw mbokk yi loolu mooy juróom-ñaareel bi ci maye aljanna ku bëgg yàlla tabaxal la kër ci aljanna waaw kon képp kuy moytu werante yàlla tabaxal la kër ci àjjana kuy moytu wax lu dul dëgg yàlla tabaxal la kër ci àjjana képp kuy sàmmoonteeg jikko yu rafet yi yàlla tabaxal la kër ci àjjana loolu laa tënk nag ci waxi wolof ma ne bànneexu wane xam-xam ku koy muñee daw werante yàlla boole la ca ñay dëkk ca kër ga ca buntu àjjana bànneexu xumbal jotaay ku koy dawee moytu wax lu dul dëgg ku koy muñee moytu wax lu dul dëgg yàlla boole la ca ñay dëkk ca kër ga ca diggu àjjana bànneexu defante ku koy muñee wut jikko ju rafet yàlla boole la ca ñay dëkk ca kër ga ca kaw àjjana ja ca fond ba kër ga ca fond ba kon daal li muy bëree ka waaw bu ma nee bànneexu wane xam-xam ku koy muñee daw werante yàlla dëkkal la ca kër ga ca buntu àjjana mooy lan kuy daw werante yàlla tabaxal la kërug àjjana bu ma nee itam bànneexu xumbal jotaay wala neexal jotaay ku koy muñee daw wax lu dul dëgg yàlla dëkkal la ca kër ga ca diggu àjjana mooy yàlla tabaxal la àjjana bànneexu defante ku koy muñee wut jikko ju rafet yàlla dëkkal la ca kër ga ca kaw àjjana mooy yàlla tabaxal la kër ca àjjana loolu nañ ko bàyyi xel mbokk yi loolu mooy juróom-ñaareel bi juróom-ñetteel bi mooy ku yàlla nattoo nga am doom ji faatu nga muñ ko nga saalitoo ñànkiwoo goreediwoo waaye wane nga ci ngëm gu mat sëkk muñ gu mat sëkk ci sa doom ji faatu doom dañ koy tuddee faldatul kabid wala fildatul kabid muy daggitu rees la ma mbokk mu baax ma daan wax ne doom du xarit du mbokk du dëkkandoo wax jooju nag suñ ko waxee te firiwuñ ko da nga naan mu waay kii li muy wax waxu nit la doom ak ni mu foore mu naan du mbokk du xarit du dëkkandoo waaw dëgg la ndax doom weesu na mbokk weesu na xarit weesu na dëkkandoo waaye sa bopp la boo ko joxee cërub xarit rek manqué nga cëram boo ko joxee cërub mbokk wàññi nga cëram boo ko joxee cërub dëkkandoo wàññi nga cëram weesu fi cër yooyu yëpp doom daal sa bopp la bul ko wax bul ne sama mbokk la de sama doom nga daan sama mbokk la wala sama xarit la wala sama dëkkandoo la sama bopp la ndeysaan doom du mbokk du xarit du dëkkandoo waaye sa bopp la mbokk yi doom nag ni mu foore nga am doom di ko xool am ci moom affection bu mat sëkk am ci moom sentiment paternel wala maternel yërmandey baay wala yërmandey yaay
yàlla mi la ko gën a bëgg ëpp la ci moom sañ-sañ am ci moom sañ-sañ bu ma sëkk ñëw ne ko coppet jël ko nga muñ yàlla tabaxal la kër ci àjjana moo tax soo fekkatee ku doomam faatu muy jooy nga noppiloo ko noppiloo mu bañ wala nga bëgg koo noppiloo ci lu gaaw su fekkee leer na la ne kii ab julit la danga naan ko xanaa danga fàtte ne lii la dal ku ko muñ yàlla tabaxal koy kër ci àjjana wax ko loolu rek ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ida maata waladul abdi qaala allahu taala li malaikatih qabadtum walada abdi fa yaquluuna naam fa yaqul yani allah maada qaala abdi fa yaquluuna xamidaka wastarjaa fa yaqulu llah ibnu li abdi baytan fi ljanna wa sammuuhu bayta alhamdi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp jaam bu yàlla nattoo doomam faatu doomam ju ndaw joo xam ne màggagul nekkagul mukallaf majeuragul ku faatule doom ju ndaw joo xam ne xale la yàlla day yabal ci yow ay malaak yàlla day wax malaaka yi waaw kay képp ko am doom ju ndaw doom ju góor wala ju jigéen ju ndaw mu faatu te nekkagul majeur waaw moom daal amagul benn at ay weer la amagul wala ay fan wala benn weer wala ñaar weer wala ñett wala benn at wala ñaar wala ñett wala fukki at majeuragul daal yàlla jël doom jooju yàlla bu doom ji faatoo ba pare yàlla day wax malaaka yi ne waaw yéen malaaka yi jël ruux yi ay waay yéen a jël doomi jàmbur ji yéen a fekk sama jaam bii ma mayoon ko doom mu dem bay yaakaar ngeen jël ruux gi taqale ruuxam ak yaramam mu faatu ngeen taqale doom ji ak baayam bii nga xam ne ni mu ko soppe woon yéen a def lii ñu ne ko ñoo ko def de ndax yaa ñu ko digal yàlla ne waaw loolu de pexe amu ci mu ne waaw li ma bëgg a xam li may laaj donte moom yàlla moo gën a xam mais day laaj rek ngir jàngale mu ne li ma leen di laaj mooy baay jooju nga xam ne moom ngeen jël doomam ju ndaw jooju mu doon yaakaar mu doon mag ba jariñ ko bi ngeen jëlee doom ji lu mu wax ndax gore naam gorewul ndax wane na ak ngëm wala déet ndax saalit naam saalitul malaaka yi ne moom day wax dëgg yàlla ku teey la ku dal la ku mën a muñ la ku gore la ku am tawxiid la ku amul ngëm la ndax moom day dégguñu ci lu dul mu naan sant yàlla rek ndax mënoon naa gën a metti ndax mu ñun day daanaka ci waawam la ñu wéy wala ci ndigalam wala ci kàttanam waaye bu ko neexoon tey jii mu jël ñu ñun ñëpp sant yàlla rek wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un nangu ne ci yàlla lañ jóge te ci yàlla la ñuy dellu kon nag yàlla moom alalam la mu moomoon dénkaane ko rek loolu la jëlaat kon jaam bi muñ na ginnaaw malaaka yi nag confirmé nañ ne certifié nañ ne jaam bi gëm na gore na dellool na njukkal yàlla ne waaw kay jaam bii day dinaa ko wan ne gënumaa gore dinaa ko wan ne maa ko gën a gore fuuf buy gore sax la nekk ci moom bañ koy tuddee gore maa ko def ci moom kon nag sama jaam bi tabaxal leen ko ca saasa kërug aljanna gu yaatu te neex te noppule xéewale lool bakkane nekk kër gu présentable gu confortable ngeen tudde ko kërug sant yàlla baytul hamdi waay moo tax ma ne la boo gisatee ku doomam faatu moo xam góor la baay ju doomam faatu wala yaay ju doomam faatu te fekk doom ja xale la majeuragul muy jooy boo ko bëggee noppiloo boo nattee ay mbiram ba gis ne kii de foog nga ne jullit bu dëggal la xanaa daa juum rek wala mbir mi bett ko muy jooy boo ko bëggee noppiloo nee ko xanaa dangaa fàtte ne ku ñàkk doom ju ndaw joo xam ne majeuragul yàlla faat ko ci at yu ndaw yooyu bu ko muñee yàlla tabaxal ko kër ci àjjana kër goo xam ne baytul hamdi lay tudd muy kërug sant yàlla xanaa dangaa bëgg kërug sant yàlla ga rëcc la defe naa lii koo ko wax de xolam dina tooy ba bu naroon a jooy dutul jooy te ba bu doon jooy itam dana noppi mbokk yi boobu mooy juróom-ñetteel bi ci mayee kër ci àjjana muy lan ko yàlla natoo sa doom ju ndaw faatu nga muñ ko te yàlla tax mbokk yi juróom-ñeenteel bi neuvième bi
ci tax yàlla tabaxal jaam bi kërug àjjana wala yi maye kërug àjjana mooy seeti ku feebar wala seeti sa mbokk rek même bu feebarul iyaadatul marid aw ziyaaratu axin fillah li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam man aada maridan aw zaara axan lahu fi ddiin su boobaa luy xew naadaahu munaadin bi an tibta wa tooba mamshaaka wa tabawwata min aljannati manzila yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca saxiixu tirmidi nee na képp ku seeti ku feebar wala nga seeti sa mbokk moo xam ne wutoo ci moom alal wutoo ci moom lekk wutoo ci moom soxna wutoo ci moom as ndaw wutoo ci moom kër gu rafet waaye danga koy seeti ngir dox mbokkuk diine gi seeti ko rek te yàlla tax boo ko yëgeeg boo ko yëgul boo ko xameeg boo ko xamul boo ko déggeeg boo ko déggul dina malaaka muy woote ca kaw ne yow mii di dox di seeti ku feebar yow mii di dox di nemmeeku mbokk te yàlla rek tax yow de ku baax nga waaye tànk yi ngay dox di tànk yu rafet la kon yëgal ne yàlla tabaxal na la kërug aljanna di la annoncé di la yëgal ne yàlla tabaxal na la kërug àjjana te dara waralu ko ludul bàyyi gi nga bàyyi sa yitte bàyyi say liggéey bàyyi say njaboot bàyyi ñëpp di seeti ku feebar wala ngay dox kóllëre di seeti mbokk moo xam ne danga koy seeti rek te yàlla tax mbokk yi loolu mooy juróom ñeenteel bi ci may àjjana kon ñu ñëw ci fukkeel bi mooy ñaan googu nit ki ñaan jullit bi di ñaan buy dugg marché buy dugg ca jaba marché kon kuy dugg marché day ñaan waaw day ñaan di lu da ngeen di faral di wax ne marché ñoo jinne yee ko bokk saa yi ñuy jaay ñun nit ñi ba ngoon jot ñu wàcc ginnaaw timis jullit ñee ñëw gont si déggal jinne yi ñooy ñëw gont si di fanaanee jaay ba bës set waaw léeg-léeg ngay dugg ci marché fekk yaa ngi weccaloo ki jinne boo dul ñaan musiba moo tax kuy dugg marché looy wax li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nee na man daxala suuqa fa qaala laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuxyi wa yumiitu wa huwa xayyun laa yamuutu biyadihi alxayru wa huwa ala kulli shay'in qadir kataba allahu lahu alfi xasana wa taxuttu anhu alfu sayyi'a wa bana lahu baytan fil jannati rawahu tirmidi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kuy dugg ca marché ba ca jaba mu wax baat yi may bëgg a wax kon mbokk yi ku bëgg a xam kuy dugg ci marché yan baat lay wax gan ñaan lay léemoo laata muy dugg ca marché ba nga xam ne dina dugg ca marché ba jënd li muy jënd ba génnaat wala mu jaay li muy jaay ba génnaat wala muy seet ki muy seet wala mu waxtaan ak ki muy waxtaanal ba génnaat te lu wokkul dërëm du ko wokk lu xusiwul dërëm du ko xusi dara du ko jot dara du sikki ci moom na wax baat yi laata muy dugg ci marché bi jàpp leen de muy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamuutu biyadihil khayru wa huwa ala kulli shay'in qadirun képp ko wax baat yi sooga dugg ca marché ba yàlla dina ko aar mu dugg ak jàmm def la muy def ak jàmm génnaat ak jàmm mucc ak jàmm waaye du yam foofu de waaye yàlla dina ko bindal ay junniy tuyaaba des milliers et milliers ci ay tuyaaba ay junniy tuyaaba waaye yàlla dina ko faral ay junniy bàkkaar ba noppi tabaxal ko kër ca aljanna kon mbokk yi yii daal mooy jëf yi nga xam ne ay jëf la yi may këru àjjana du woon yi dong waaye bari na waaye danañ ko waxtaaniwaat ci yeneeni aspect yeneeni angle yeneeni contexte incha allahu rabbi kon nag mbokk yi
dañuy taxawandi fii di ñaax ñépp ñu abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter ak di aimer ndax fi la njariñ yee gën yaatu jaa ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh